sant sëñ Tuubaa rek xam nga lu nekk dafa am lu muy tombel te màggal gi wax dëgg yàlla dafa tombel si Muntaxa mu woote mbég ñuy sant di gën a bég muy gën a neex mu war a tey ñëpp kontaan barki Maam Seera Faal waaw tey moom màggal gi tawféex lépp tawféexee na waaw sant yàlla rek ndax wax dëgg yàlla loolu moom du lu bees si man waaye mu nekk tamit lu doy waar loo xam ni dañ koy dund ndax bëri na fi ñoo xam ne ñoom jóge seen i kër ñëw fii te dañuy dugg rek la li ñuy rek la ba ginnaat te kenn du la ràññee kon bu suñu borom nattoo ñu fu ñu dugg doomu aadama yi topp ñu dañuy sant yàlla rek waaw di sant di ñaan suñu borom gën a yokk defar gi te musul ñu ci barke Maam Seera Faal waaw xam nga ginnaaw loolu yëpp suñu borom dañoo nattu it ñu bëgg sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa ko bëgg dañ ko bëggalee bisam bi ndax amul lu dul màggalam gi moo waral waale def na ay gàtt yu dul jeex ba jënd ay gilem sax wax dëgg yàlla di ko yóbbu kër sang si te loolu du c'est pas une première fois def nañ ko daaw di géej chaque année presque ñu def ko waaw di ñaan yàlla mu gën a jëm kanam bu déwee nañ jënd ay waaw yi gën a kawe daal ñu fàggu ko rek di indi noonu la demee. waaw ñun moom xam nga moom la muy def sax wax dëgg yàlla bëggul ku koy wax waaye jënd nay gëlëm jënd nay nag waaw jënd na ay gëlëm laa wax ak ay nag ak xar te joxe nay paas yi. soxna Baale nekk sunu yaay sunu maam ñu xam ni dañ fee war a ñëw ñu ñëw fi kese ndax murid gi moom amul xaaj ak seen. déedéet fii kañ ku fi ñëw ñu leen lay teel wax dëgg yàlla ndax ñoom dañoo baaxoo teraanga ndax dañoo baax waaw fii daal foo dugg moom fu waay dugg rek war na faa dugg ci gàttal ndax génn kër la muy kër Sëñ Tuubaa